naan booy yi comprendre luñ booy yi nangam booy yi dañu mer parce que dañu gis dañu tey ñu gis ñun suñuy kilifa yi gis suñu nit ñi gis nit c'est-à-dire ñëppay fen RFM TFM dañu toog seen plateau yi di duul di wax ci yoo xamante ni amul bopp amul génn dëkk bi nekkul ci yoon xolal rek affaire électricité bi Macky di ko def yoonam nekku ci da koy def xolal da koy def ba mu neex ko moo tay di ko def kii xolal rien du tout c'est pour nous dire que fii man Macky Sall maa fi ne moo laa mu nekk ci réseau waay di tonal nit ñi joo xam amuñu rien quoi ñu bëgg ñu nekk foofu en fait ñun du ñu nekk foofu on a rien contre ça mais du ñu nekk foofu. Je veux juste pour finir que dans ce pays-là, il y a des gens qui ont bëgg a bañ. Il y a des gens qui veulent rester dignes. Il y a des gens qui ont c'est des héritiers de Cheikh Anta Diop, c'est des héritiers de Mamadou Dia, c'est des héritiers de Mam Baye le panafricain, c'est des héritiers de Mam Thierno Souleymane Baal, c'est des héritiers de Cheikh Hadj Malick si bi nga xam ba tubaab bi ñuy def dafa dem di samp ay zawiya pour contrer que sur le plan culturel muy résister. Cheikh Ahmadou Bamba dañu ko exilé parce qu'il a résisté ñu traité ko de djihadiste comprendre que exilé ko. Il y a des héritiers de ces gens-là ici au Sénégal, en Afrique, dans le monde. Et ces gens-là ont décidé de dire non. Il y a juste des héritiers de Alim Souté Diatta. Il y a des héritiers de Omar Blondé Diop en fait. Il y a des Sénégalais dignes, même si nous n'avons pas hérité ou non, il y a juste des Sénégalais qui sont dignes, qui refusent. Nous avons nous ces Sénégalais là, ils gagnent les réunis, quel ëpp de Woulenchi. Réunis, Sénégal, quel mouamouko. À quoi ils m'ont donné, moumou les réunis. Sénégal, de que le. Kenn moomu ko man nit ëppalewu ma dara Sénégal koy mënti doon nag foo ak nooy mënti toll man amul mbindeef bu may nangu man mu ëppale ma dara Sénégal te loolu na ko sénégalais bu nekk xam bu leen xeeb seen bopp ay ñun ñëpp ay sénégalais lañ avant tout après nag joxante cër bi nekk kii nekk professeur kii nekk imam kii nekk bàjjenu gox kii nekk président kii nekk xalif général kii nekk leneen ku ci nekk ak sa milieu sa cër ñu jox la ko mais si sa taxawaay waaw cëru imam buñ la koy jox dafa fekk nga nekk imam te matal ko cëru président buñ la koy jox dafa fekk nga nekk président te matal ko cër gooy mën ci am ci réew mi dafa fekk nga denk ko matal ko ces Sénégalais-là, il faut que des fois, ils aient des jobs de manifester à faire beaucoup. Et c'est ça l'occasion qu'on nous donne aujourd'hui. 15 heures, j'ai l'eau, il faut avoir fesse. 15 heures, j'ai l'eau, il faut avoir fesse. L'eau est dégueulasse. Si nos papa et si nos yaï gagnent 15 heures, nous fesse. Patriotique, gagnent les mobilisés, gagnent 15 heures, j'ai l'eau, nous fesse. Gis nga États-Unis la fa xew Cheikh Anne ak Ousmane Tounkara ak patriote nekk New York dañoo jug xam ne lii lañ war a def jóg def ko jóg leen ngeen dem jóg leen ngeen dem feesal jet d'eau jóg leen Macky Sall yu gis ko tey man tey j'ai envie que tey bu ñu jógee foofu noonu toute la presse nationale et internationale gis ne lii ñii moom fi ne kenn duñu ko publicité personne ne va en parler les médias duñ ci wax kenn du ci wax. Il y a d'autres Sénégalais qui pensent qu'ils sont dans autre chose. Il y a des Sénégalais qui dañoo yaakaar ne ñoom yàlla fële la ne yàlla newul ci marché yi yàlla newul ci jaay doole yàlla newul ci prison yi ñoom pour ñoom yàlla fële la ne ñoom ñu ngi ak yàlla
moom pour ñoom yàlla newul ci kër yàlla du dem ci manifestation bi yàlla du dem yàlla xamul la ne ca prison ba yàlla newul foofu yàlla newul ci biir géej gi booy Sénégal yi di dee yàlla moom newul foofu ñoom dañu jàpp ne yàlla feneen la ne nañu dem nekk fa yàlla ne waaw man moom li ma jàpp moom yàlla fépp la ne te ñépp la fi nekk ba ci laay bi yàllaa ngi fi waaw nañu jël suñu responsabilité jël suñu destin en main ce combat là c'est un combat contre un régime te kenn duñu tere ñu xeex ko Sénégal bu ne fulla boobu nga war a am kenn duñu tere ñu xeex ko parce que Macky Sall ba koy xeex da ko xeex en tant que sénégalais gënuñu judd gënuñu dara ñi fi nekk nii gënuñu fi kenn Amadou Ba gënu fi kenn bu fekkee dafa am ay sénégalais yoo xam dañu jàpp ne ñoom seeni maam liggéeyuñu leen seeni kii ñuy cogg ay Amadou Ba di dund ci yooyu noonu nice good amul benn problème bu fekkee sénégalais dañu jàpp ne mën nañ di dund ci réy ba am nañu dem àdduna moom chaque jour ñu yàlla woon ñu boppam su ñuy feebar ci ñuy dee su ñuy accidenté ci ñuy am ci ñuy ñàkk fii lu fi nit di ragal amu fi donc nañu jóg dem ca manifestation ba góor jigéen mag ak ndaw génn leen patriote yi bu leen xaar julli ji bu leen def dara génn leen ngeen joxe nouvelle bi ku ci ne ak ni nga ko mën a defee les waxkat yi influenceurs yi gars yi nga xamante yi nii gëm nañ combat bi ñépp a war a génn wax ñu def ko un événement mu réussir mu nekk un premier pas vers la libération gis nga nit boo nekkee ci combat am na seen situation boo fa tollee da nga koy matal ba mu mot sëkk man de dama jàpp ne lii bu ñu ko réussirul tey moom c'est-à-dire bu ñu fi sax nekkati di toog di wax ju bari quoi c'est le moment de se mobiliser et j'interpelle aussi l'opposition sénégalaise tous ces gens-là yi wax F24 moom moo organisé mobilisez-vous et mobilisez vos militants si vous en avez. Montrez-nous que vous êtes sincère dans ce que vous faites en fait. Wallaay complexe yi rek ñoom ñooy topp gaa yi noonu ci Sénégal moo bëri complexe Sénégal moo bëri cogg waaw Sénégal moo bëri cogg quoi waaw léegi cogg sax da ngay nekk cogg xalal da ngay nekk cogg yow dañuy def promotion wu cogg maanaam cogg dañuy def promotion wu cogg wala su ma déggee Birima mu toog ci ma déggee Birima mu toog ci Maïmouna Ndour Faye imbécile boobu toog naan Ousmane Sonko dafa war a moytu ñi mu àndal di duul quoi nga xam tu as mis des années toog di fenal góor di duul yor jabar yor doom yor ay nit loolu la fi des un jour nga war a dee ñu defar la dans 60 ans say doom war a taxaw ñu naa leen sa kii mooy sa baay kii mooy sa papa mbaam xuux bi mooy sa papa. Vous réfléchissez même pas. Vous pensez que nguuru Macky Sall day kon vous pensez que yéen dans 50 ans ñi duñu vous génne vous qu'est-ce que vous croyez? Vous allez le regretter en fait. ngay toog di dóol naan Ousmane Sonko ñi mu àndal dinañ ko war yow la ko yow tu as mis des années di ko fenal di ko tooñ nga war a toog baalu ak nga naan ñi mu àndal duulkat yi ngeen doon fen yaakaar ne abbe yëpp rambaaj la après politique la damay génn dem sama sëriñ ñu ñaanaloo bu ngeen deewee yàlla da leen di dàq parce que ay duulkat ngeen te li gën a garaaw mooy yéen da ngeen di duul guy taal réew da ngeen di fen guy taal réew
wala ma déggee xaw ma kan man Cheikh Bara je suis pas ay Birima nit ku baax la Birima du nit ku baax Cheikh Bara man sama waay nga suma xarit nga je suis désolé Cheikh Bara Ndiaye sama waay nga suma xarit lu ma assuré dañuy déggante di waxtaan mais man foofu mënuma ci ànd ak yow Birima Ndiaye du nit ku baax parce que dafa bokk ci ñi taal Sénégal dafa bokk ci ñi yàq réew mi du nit ku baax ak lu mu la mënti defal yow du nit ku baax looluy dëgg du nit ku baax waaw du nit ku baax parce que amul lenn ak lu mu la mënti defal amul lenn man ci loo xam lu ñu bokk lu Birima def ba mën a taxaw ne bu Birima du nit ku baax Ousmane Sonko nit ku baax la Cheikh Bara yow yaa toog ne Ousmane Sonko waat ne Ousmane Sonko nit ku baax la nitu yàlla la Birima def ay at di wut nit ku baax boobu ni mu ko jëlee ren di ko dugal ci saaku tëj sànni ca xaj ba Ousmane Sonko moom mënul baax Birima baax loolu moom mënul nekk Ousmane Sonko baax Birima baax mënul nekk Cheikh Bara nag yow ku baax nga maa ngi lay ziar xam naa nag li mu jëflanteeg yow moo tax nga seedeel ko te loolu rek nga mën mais Birima moom du nit ku baax du nit ku baax de Macky Sall du nit ku baax Birima du nit ku baax waaw te Sénégal kuy nit ku baax nag ñu ngi jàkkaarloo di la xool waaw li ñu yàlla dimbalee mooy du sa question Ousmane Sonko réew mi moo toll foo xamante ne nii xoolal léegi ñëpp xam nañ kan mooy kan kenn du nax kenn ñëpp am gàcc ñu bëri waxuñu parce que dañu am gàcc ñii ñemewuñu wax loolu la ci réew mi gàcce moo na ci réew mi parce que ñëpp dañu dem ba xam ne Macky Sall situation bu teg nii Ousmane Sonko Ousmane Sonko ne ci dëgg ñëpp xam nañ ko àddina yëpp xam nañu Ousmane Sonko ne ci dëgg ko ko waxul naa fekk nga sama baat ne poto ko waxul naa fekk nga Ousmane Sonko ne ci dëgg du politique du dara mais diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall Ousmane Sonko ne ci dëgg ñu ngi koy jaay doole waaye mënu ci moom dara fi yàlla moo fi ne yàlla kese moom moo fi ne Cheikh Ahmadou Bamba moo nekkoon ci dëgg ci kaw tubaab bi Maam Thierno Souleymane Ba moo nekkoon dëgg ci kaw tubaab bi Hadj Malick moo nekkoon dëgg ci kaw tubaab bi suñu combattant yi résistants yi nekkoon Sénégal ñoo nekkoon dëgg ci kaw tubaab bi waaw Cheikh Anta Diop nekkoon dëgg ci kaw tubaab bi tey Ousmane Sonko moo nekk dëgg ci kaw tubaab bi kenn du ko dindi ku wax lu dul loolu indi ñu dara nga teg léegi nag sénégalais bu ne def taxawu seetlu xool ba xam lan moo war a nekk taxawaayam digganteem ak yàlla rek